internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay Gunaas tey ñoo ngi toog ak ndaanaan ab xale boo xam ne daa bokk ci làmb macha allah muy Thiatou Linguère waaye balaa boobu rek dañuy ñëw ci li nga xam ne moo waral toogaay bi nga xam ne mooy le 4 janvier fële ca arène nationale Jolof Events moo woote kan ak kan Thiatou Jolof ak Matar Guy gi waaye nee na grand combat ba Vito la ak ki nga xam ne mooy Lo Karim nee naa waa Géejawaay saf nañ ci sàpp waaye waa Grand Yoff tamit xam naa tamit saf nañ ci sàpp mu nekk drapeau pël bu rafet drapeau waxkat yi ñoo xew la kon nag xam naa ku jël drapeau bi di nga wax ba génn télé te xam naa ne moom foo toll di nga fekk aca mu ngi noonu ñu bàyyi Thiatou Jolof mu nuyoo. waaw auzubillah bismillah ina wala yàlla naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Mame Serap Fall waaw di la nuyu di la ziare di nuyu sam booy xam nga di bëggee ñëpp di bëggee àdduna monde entier di bëggee diaspora bi tamit xam nga di la bëggee yow tamit di la ziare waaw aca mu ngi noonu nga jëm ci bés bu mag est-ce que xam nga bés bi ngay bëre waaw bu baax bés bi ngay bëre xam nga ko bu baax a baax xam nga ki ngay bëreel ku may bëreel non xam naa ko nii rek si ay wax bëri wax waaw nee na yow danga ko doon topp fan sam nga waaw ba tey mën na nekk de àdduna bi moom fii lépp lu waaye xalaat rek mën na nekk te da koo xalaat waaw est-ce que xalaatu ko da ngeen a taxaw arène nationale mu ne la danga ma doon topp di ma bëggee tey nga ñëw bëreek man Matar Guy gi xam nga moom ay waxam moom nañuy wax bu waxee nañu wax waaw rek waaw ndax moom dafa taxaw dañoo tase arène nationale sama rakk moo doon bëree manu waaw yaa ngi comprendre ñu tase ma romb mu téye sama loxo ne ma comme ça ñemewoo bëreek man kaay nga bëreek sama booy ma ne ko man du ma moroom booy yi mu ne kon looy dawee sama avance ma ne ko kon noonu la demee mu ne ma ko avance bu ñëwee mu bëreek yow mu téye sama loxo yow ma si Ibulaay mu ne Ibulaay Thiatou Linguère bëgg naa bëreek man Ibulaay laa ñëw ma ne ko buñ ma joxee avance bi léegi ma fanaanoo ko yaa ngi comprendre après Ibulaay di dox si jéego yooyu noonu mu ngi Matar xam naa mu ngi Matar Ndiaye déggoowuñu far yàlla maas woo ma ne ma ndax bëgg nga bëreek Matar Guy gi mu ne ma ndax bëgg nga bëreek Matar Guy gi ma ne ko na avance bi ñëw léegi après sa ménageur woo ma ne ma sa combat ak Matar Guy gi taxaw na ma ne alhamdulilah rabbil alamin est-ce que bi ngay jël Matar Guy gi tamit laajte nga ko Matar Guy gi daa saf waaw lu may dox di laajte Matar Guy gi ñu ma bëreel ñoo ko gën a tàng yow tamit yow yaa ngi si arène bi wax gis nga ñu ma bëreel ay ñoom Modou Yacine bu Fass Youssou Diène ay caatu Sénégal xam nga ay Fils de Lirou ku bëreek ñooñu dañ loo leen lu metti man Fils de Lirou man maa jaay sama combat maa ak Fils de Lirou barki alxuraanu karim dama ko wër noonu bàyyi ko nag kaa ñu bërewaat Seydina lu may wax ni Seydina xam na si lu leer barki alxuraanu karim te aussi tamit xeeboon Fils de Lirou ma ëppoon ko doole juróom-ñaari yoon waroon kaa daan xama rek boo nekkee xale fukk jeunesse jàpp la mooy loolu soxna si man mbapat benn yoon laa si am defet benn yoon te lu ma dal sama diggante Fils de Lirou moo ma dal si mbapat boobu barki maam Thierno billaay du question ay écran yu ma tiim wala dara da ngaa jàpp ne Fils de Lirou moo gën a saf Matar Guy waaw daa nekk moroomam ku tee ay ñoom fëgalu bu ngor def leen waaw yow bàyyi ma waay Matar Guy gi day mbër Matar Guy ñun xam nañ lu ko dugal si làmb mooy loolu mooy loolu quoi daw làqu la non du question daw làqu mais tamit lu ko dugal si làmb yàlla na ko yàlla jàppale ba mu gin see génn démb dama ko jëli mu ne làmb ja du la jox cër balaa làmb ja du la jox cër waaw man déglu naa interview bi ba mu jeex mais moom lu muy wax noonu si interview bi ngir yàlla war a suul yi ngir yàlla na ko jëfe quoi man loolu laa bëgg na ñëw humilier ma moom neen damay humilier waaw nee na dalaa fas yéene humilier dóor la ba nga tëdd nee na dalaa fas yéene humilier dóor la ba nga tëdd waaw gis nañ fi Youssou Diène ñëw di jaay ay tànk yu ngande loxo yu ngande ba abdune prib dafa saaki Modou Yacine gis nañ ko fi moom tamit waaw kenn du la wax yàlla boo déggee ci ay waxam mu ne la damay humilier Thiatou Linguère dama ko fas yéene dóor 5 minutes doo ko bëreeg moom bu dee bëree maa ko dàq bu dee xeex maa ko dàq waaw tamit yow mos ngaa gis ku juddoo Gunaas yaroo Jaxaay ñu koy humilier ku juddoo Gunaas yaroo Jaxaay ñu koy humilier amul waaw dama laa laaj ndax mos nga xaa gis si làmb mosuma koo gis waaw suñu papa lan la fi def Alioune Seye 2 bu dëgër baa ngi nii waaw woo koong day def effet waaw sama doomu yaay Sokh 2 waaw lan la def gaay fii yàggul dara Sokh 2 bu Jaxaay a ñoom yaa xam booy dégg nga démb tamit mu ne la Grand Yoff yaa tout waaw Grand Yoff yaa tout waaye lu nekk Grand Yoff lu nekk Grand Yoff
ah fii lañ ko tibbee biir géejawaay xëpp leen ko Grand Yoff yaa tuub dëgg la de mais lu nekk Grand Yoff géejawaay lañ ko tibbee xëpp leen ko ndax mu am fa barki Seydina Mouhamed ñoom dañuy daw laaxu di ñëw fii sama benn grand bu nekk fii lay daw laaxu pël Matar Guy gi waay bàyyi ma waay daa mel ne xam nga ko de te dim daa jaar sa tur bi dëggantaan la jaar ne la diw nangam ak nangam. man Baba laa tudd Diallo laa sant na jël loolu na dem fu ko neex na dem fu ko neex te teewul bu arune prix ma jàpp ko daan ko incha allah. nga jàpp Matar Guy gi daan ci kàttan suñu borom bu ma yàlla mayee wér ak tan buñ jàppantee làmb ji jeex te du yàgg. li ngay wax ni dafa mel ni yow yaa mën Matar Guy. non mënu ma ko góor mënul góor. mais bu mu jàppantee làmb ji jeex nga oyofal ko noonu mel ni yaa ko mën. waaw yaa ko ëpp dool. dëggalum la góor mënul góor. gis nga Matar Guy gi ni mu toll. waaw yow moom Modou Yacine ko ëpp. Modou Yacine ko ëpp. moom Youssou Diène ko ëpp. Youssou Diène ko ëpp mais bokkuñu de. bokkuñu. nee na doomu militaire bi ngay waxal de. waaw moom doomu militaire la. ah day ratatate rek di dem. loolu la wax nee na man sama pap moo doon yore basoka bi ci biir armée bi moom lu mu bombardé wul baaxul. ñun si digg ñaangatang bi lañ juddoo àll ngéwél laa juddoo man du ma ragal barki maam Thierno su ma naree nekk ragal waa Gunaas nañ ma taal ñu suul jéem a jaxaay billaay wallaahi wal kitaabi wóor na Serigne Touba man Grand Yoff déggalum lu mu ko waxoon sama signature la laa koy wax tey si interview bi Matar Guy gi man Grand Yoff man Caatu Linguère man Grand Yoff amul mbër bu ma fay daan te du musa am te seen nijaay boobu laa solo xaw ma seen papa mooy borom ndel bi Zarko. dégg nga lim la wax démb ci borom ndel bi nee na moom dafa yore borom ndel bi yore ndandi faan. waaw déggalum la ay papa baari nekk. waaye doomu bàyyi papa baal ba yow booy woo doo laax boobu kooku ñaareel lañ dos waaw dafa taxaw ma taxaw boobu maa ngi gën a nekk mbooci barki Serigne Touba papa baal ma taxaw ma taxaw magam ne ko bëre woo kii arène nationale ñooñu waay baa ma waay ñooñu poids baali booy bi laa koy jox sama raq bi barki yàlla léegi mu jàngal ko bëre wala bàcc séras bu jaxaay nee na borom nee na Zarko soo ko amee ci biir géew ma ne ko fee nga xam ne Lac de Guiers nga fa Balla Gaye nga fa doomu baay ñooñu dañoo jeexal billaay Matar Guy gi dama koy seetaan di ree damay dugg konti kawam di ko ree dama xam ne man ñu may dalanteel xool barki Seydina Mouhamed billaahi wallaahi wa taala lam wërngal képp billaahi wallaahi wa taala bu ñu génnoon kat kii yëpp jàmm gën Parcelles Guédiawaye barki Seydina Mouhamed ñu def rang ñu def tournoi billaahi wallaahi wa taala mu sital la ñu ñooy génn yow mi billaahi wallaahi Guédiawaye mooy génn boo génnee Guédiawaye jaxaay nga si teg si parcelle barki alxuraanu karim yow tam foo bëgg a denc waa Pikine ay waaw dama bàyyi nga naan Pikine Boy Jules nag ma xaar maa ngi ñëw su ma jigee si Matar Guy gi si Boy Jules laa bëgg a dem yaa ngi dem de waaw damaa war a dem ku bëre 11 combats du ay caaxaan nekk xale bu ndaw bëre 11 combats du ay caaxaan su ma jigee si Matar Guy gi laa Boy Jules na ma xaar maa ngi ñëw doomu Gunaas bi ngay waxal de borom xiir bi Boy Jules ngay wax de waaw doomu bàyyi Boy Jules day dërëm kooku laa gën a xiif maa ngi Matar Guy gi instant laa ma ji comme waaw yow doomu bàyyi comme mu téye sama pot bi rek mais soo déggee Matar Guy gi démb mu ne affaire bi nee na sur le plat la waaw démb mu ne yow sur le plat nga ci moom nee na jarul boti jarul jël sa temps da ngay ñëw rek toj rek sotti rek pare nga ci waaw bi moom xam nga moom sur le plat la wax waaw bii nag couscous la moom couscous la quoi soo demee nga moom couscous la ñu si sotti ndoxu tàng rek def meew jolu mu dem jaru sax yéey xam nga dafa nooy jaru sax yéey Matar Guy nga xool ko bu baax nga taxaw ak moom face à face arène nationale waa léegi ma laaj mu sut la ëpp la nga nekk nga ma laaj la benn affaire laaj ma maa ak Alioune Seye 2 ku ëpp ku sut Alioune Seye 2 man sama papa waaw moo la ëpp moo sut maaji bu mag ku ëpp yooyu moo la ëpp booy ñaaw bu ndaw ku ëpp moo la ëpp poids boo jine ku ëpp moo la ëpp kon man dinaa taxaw ak man booy bi di ko ragal wala di ko tiit mais Zarko nga fa ndaan di fa la yow doom bàyyi sax ñun doo xam ne ñooñu billaa wala bu ñu bëree woon nga xam ne kon waa Grand duñ tus Zarko affaire am boobu muy def dugal boobu yor def nii kii wéngal foofu la xawee rey waa Guédiawaye di waa léegi man maa ñaan maa ñaan Zarko moom comme ça nee na day may booy sens waaw comme ça nee na moom comme ça nee na day may booy sens su ma daanee doomam bi Matar Guy na ma may sens
dof bu bi ngay bu waxal ma mënul may saa sax mu ñëw ñu tasi géej ñu bëre ñu caméra yi ñëw tim ñu. dof bi ngay waxal de ay doom baay nga xam dof bi kooku day dégg-déggul tukulóor ñoo ko gën a nekk ay tukulóor foofu billaa wala wal kitaab bi ajuma jàllo ngay wax de ay doom baay nga naan ma ajuma jàll yow doo ne ma ajuma bari nga naan ma nii yaa ngi dugg ci roppatu Samba Lawbe boo xam ne nee na dafa bëgg combat bi la ngeen bëre 5 minutes xeex 5 minutes dégg ma de ma xam la laa bëgg bu bëggee laa la wax 10 minutes 10 minutes yi ñu may yëpp ñu xeex déedéet loolu mënut a xanaa du barke ngeen bëre Serigne Bamba xanaa du ngeen bëre Dix nee na laa minutes bëgg a jàngal xeex nee na yow lay jàngal xeex 5 minutes waxul dëgg. waxul dëgg. billaay waxul dëgg. kaay Matar Gueye waxoo dëgg mënoo ñoo jàngal xeex. ah barki Serigne Touba Mbacke mënoo jàngal xeex mënoo si ñun dara bu la jàppee. yam lu mooy wax ak moom. da nga am sax man maa la mën man mi sax maa la mën. bu la bëri bu la jàppee ñun waa Gunaas lañ dee ragaluñu leeral la wax bu la jàppee nga xam lépp dëgg la yamal rek. waaw yow. waaw yow. kii Matar Gueye dama ko indil simbile xaal jàppale koy indil? simbile xaal jàppale ko muy simbile jaay xaal la ma ko indil xaal bu bëri jox ko muy jaay ji uto ko fas ak saret jox ko lépp. wala ma jox ko mu dem gàcci mbalit ñun moo loolu la ñun alalu mbalit la ñuy dundee de ak alalu xaal bi ak sëñ Fall ak jaay ngooñ ak ripaas waaw yaa ma gën a xam di bëggee njaase nag njaase waaw barki yàlla bu doon moom la ma ñaaw wóor na Sëriñ Bamba taxaw na ma trop billaa wala fii lañ xamante sama mag moo tax ma xam ko mais taxaw na ma taxawu na la waaw waaye dañuy taxawal moom fayal saal bu baax dama ne la Matar Gueye gi neen dafa bëgg ngeen bëree ngeen xeex 5 minutes dóoral jox ma dóor nee na Grand Yoff dañuy xeex te kenn du leen fay nee na ñu fay ko pour mu xeex ak yow pour mu bëre ak yow waaw léegi moo wax la benn affaire ñun xam lan la ñuy yore woon ñun suñuy mag Guy gi su bëggee ah da ñëw ñu tëj ko si néeg moo mër léegi une minute laa la wax mu yuuxaa moo xam ñëw jësi ko lay wax ni wóor Matar Gueye gi laa Matar Gueye gi barki Serigne Touba su ma ko tëjoon si ne da nga bëgg a wax yaa ko dàq xeex dama ne la su ma suñ boo ko bëggee booleeg sa rakk bu jigéen kay loolu mooy yaa dama ko ne dàq xeex Aïssata laay jël laa taxal ko gaa tëj leen si néeg billaa wala mu yuux ci biir néeg bi wóor na Serigne Touba du caaxaan sax ndax lay daw rek amul arrêt. ah man Kaaba nga may bëgg man xam nga man lu nekk deful dara. man xam nga la ma gën a neex si làmb man làmb ñi ma doon woo si xeex yëpp dañoo mujjee daw dañoo jiw waaw ak yow Modou Yacine daa ñëw ñu xeex ma dóor ko benn coup mu ne bëreetul Matar Gueye gi moom day xeex moom waa léegi man damaa bëgg wala lan laa bëgg Matar Gueye gi moom day xeex moom yow xam nga man tey jii nii na la leer na moom day xeex moom man tey jii nii yëpp ma waa Gunaas waxuma la ak waa Jaxaay te yëpp ma tamit sama turandoo caat bu waalo yaa ngi comprendre waaw am na lu ma yëpp te am na lu ma dee war sëñ Bamba Matar Gueye dama koy daan da nga koy daan incha allahu rabbi dama koy daan dama kaa fas yéene dóor bu mu daanu dóor waxuma la ay téye jàppante de dóor bu mu daanu yow bu arbitre sifflé bar ne si piib la ñeme ngaa jàkkaarloo Matar Gueye gi xeex ak moom léegi xam nga léegi la laa lay wax waaw arbitre bu sifflé moom bu d'accordé waaw ah arbitre bi moom bu diggee si géej bi naa ko arbitre bi bu d'accordé day teg tànk ma teg tànk amul arrière tànkam day nekk nii sama tànk nekk nii amul arrière ñu taxaw xeex benn 10 minutes ba mu yee ñu xool maa moom ko moo si këpp déggoo lu mu la wax de est-ce que tamit bu bëggee est-ce que nekkoon def bataille psychologique ban bataille psychologique barki Serigne Bam bu bëggee dañuy tax suñu loxo ñun ñaar comme tubaab yi ni ñuy def ñu boole seen loxo nii tax ko amul arrière su bu ko dóorul bu këppul ma bàyyi lamb ñu génne ci cadre dóor bi ndax man loolu moom du ma ko nangu moom mënumaa gis Matar Gueye gi sut la ëpp la relance nga ne nga dóor ko mu nga dóor ko mu gis nañ déggoo lu mu la yow déggoo lu mu la gis nañ fi kii nu mu tudd sax Modou Yacine bu Faas moo sut moo ma ëpp ñëpp naan dellool avance bi parce que yàlla Bécaye Mbaye jour signature mais bokkul déggoo ma ne jour signature Bécaye Mbaye dafa ne ma dellool avance bi boo bëggee ma jox la xaalis ma ne ko delloo ma dama koy daan te noonu la demee doomu Gunaas bi ak Jaxaay bi ngay waxal la man ñaari dëkk ñoo may bu dee la moo la dàq bëri nag dëgg man ñaari dëkk ñoo may ngeen man aw ma ragal man du ma tiit man kooku mënu maa dàq foofu la may dàqee bëre kooku nga xam day forcer ay mbot comment Mbébaas bu muy daan kooku dafa forcer mbot maa ngi woon Essa bu muy daan bébé Issa dafa forcer bébé Issa mbot te bébé Issa moo nekk cuune rek man boobu forcer kon yow seetlu nga ko de xool nga ko de man boobu waaye ban seetlu fii képp kuy bëre ak mbër da nga koy seetlu man awma lu may peur si moom dégg lu mu la wax de ay bébé taay nekk fi ay ñoom Zil Dieng ay ñoom Arafas 2 man naa peur kooku
may kontaan ay ñoom mbës bu jaxaay ah baa ma waaye man dina bu romb ah man dinaa peur kooku laa la wax bu romb ah man aw ma ku may peur xam nga ka laa peur sama mais àdduna bëre bi man laa xam nga lawul bëre de xam nga ka laa peur sama àdduna sama àdduna laa xam nga ka laa peur yàlla mu ñu tiim ak sama papa aw ma ku may peur ci kaw suuf mais dama bëgg nga nangu rek nga ne ma am nga combat ndax adversaire bi nga am soo koo am déggu lu mu la xala làmb bu ñu ma joxoon yaaw jaal sax combat la man làmb bu ñu ma mënti jox si àdduna combat la man amul làmb bu may jot di ko xeeb moom dafa ma xeeb du neen damay humilier ay waay ma daal guy gi ngir yàlla dama ko dégg micro démb mu ne ma billaahi dama koy humilier waaw léegi ngir yàlla war a suul yi kaay nokku ma kaay nga humilier ma di nga wax essayé ko essayé ko boo ñëwee dinaa la segmenté billaahi wala wa taala boo ñëwee dama lay segmenté du yomb de combat bi bokk na ci sa combat yi gën a dara difficile moom neen dafa jàpp ne mu ngi doog am combat neen ndax ki mu soxla mu ngi seen biir écurie kum soxla mu ngi seen biir écurie waaw léegi du egg te nee na ci yow lay jaare non du egg si nee na pour mu jot ko ci yow lay jaar du egg nag kooku day pas freiné na waaw noonu la demee nag freiné na de waaw noonu la toll nii combat bi dina ko leer na wax naa benn combat yàlla may ko ndam mais bii mais est-ce que dégg nga sa waay lu mu wax Badou nee na la gënoon day métti moom rek day métti xeexkat la de ñoo ko dàq raak fuuf ñoo ko dàq bëre tamit Zarko moo koy ngemb de ñoo yëndi Zarko Vieux Golo moo koy ngemb faala ñu ñëw bopp mbaam yi ñuy wax noonu liggéey ñu bopp mbaam de. Zarko du dërëm Zarko si wàllu ji boobu laay waxal moom ponkal mi mais géej waay xam nañ Zarko moo gi waa moom kan la ñaaw ndaw man waaw ñaaw ndaw ñaaw ndaw moom sa dafa faqatal si ñaaw ndaw rek de te boobu noonu daa fekk ñaaw ndaw nekk gone Fils de Balla la ko def géej. ah Fils de Balla moo daan Fils de Balla Fils de Balla moo ko jot a daan moo daan Fils de Balla bi mais dara ñu combat bi ñoo ko moom bii nii bii nii combat bii nii ñu def nii yàlla may tal at fekkee kattanu yàlla nga xam ne bu ñëwee da nga xam ne ñun ñoo nañ kii am na ay Ndandi Fall ay Vieux Golo ay Njool Waalo xam ka la waroon am ak professeur Mané voilà dinaa la wax benn affaire nag nga xam ko dégg nga nee na la ay léegi damaa bëgg damay ñaan yàlla njool waalo mu bañ a wax si combat bi mu bañ a wax booy bi mu bañ a wax dara Matar Guy gi njool waalo xam na bu baax bokk nañ benn làmb mbapat bu ñu doon bëree biir waalo biir gànket moom xam na bu baax man xam naa moom doful man dofuma bu mu wax dara booy bi mu seetaan booy bi mu ñëw ay njool waalo xam na du ko seetaan mu ngi entraîné ak Njool Waalo mu di ko seetaan déggoo lu ma la wax man déggu ma de su ma paree sax ay ñoom njool waalo yooyu yëpp bu ñu bëggee ñu bëree ñu waalo dëkk la ñoo Njool Waalo man njool waalo mel na mu ñaaw mel ni fas bu bëggee mu maa moom ñu bëree yow doomu gunaas bi ngay waxal bàyyi mu waaye man si tëri kalo bi laa dëkk si taataa bi si mbënd bi si biir mbënd bi laa juddoo man la laay tiit lan dafa ñëw ma ne ko yow ak caatu Jolof yow ak caatu Linguère ku dàq bëre mu ne ma maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex maa ko ëpp mbooloo maa ko dàq fecc maa ko dàq daan waaw léegi moo ma dàq bëre moo ma dàq xeex moo ma dàq moo ma ëpp mbooloo moo ma ëpp fit loolu yëpp na jël baal naa ko mais dama koy daan da nga koy lan dama koy daan force mais yow baadu sa xarit yi nii ak affaire yi moo la jàpp nii xam nga tey kii sama mag la kii di wax sama mag la dese na maa xam da ngay jël micro bi nga jox kii nga laaj ko tuuti si man joxal ma ko micro bi ci loo ne yëkkatil micro bi maa ngi nii rek noo tudd man Dib laa tudd Matar Guy gi nee na am ngeen combat Matar Guy gi day xaar maa ngay dégg mu naan Thialy Nguer mënul bëre mënul xeex mais ñun daan lañ mën daan nee na mun la jàppee rek mu jeex mënul xeex te nee na day jureeg moom mais mënul bëre mënul xeex mais daan lañ mën te daan lañ sekk ak moom daan lañ sekk ak yow nee na Grand Yoff dañ leen di tëj rek dañuy xeex ci mbedd mi dox di xeex te nee na dara amul nee na xoolal kanamam kii seetaan na ko nee na kanam gi yëpp ay cicatrice la ndax xeex waxuma nag ñu fay leen pour ngeen dóorante bëri foo fekk borom siga rek tapel la moo tax nga am ay siga yaa ngay kii mënul bëre mënul xeex mais daan la mën mu la jàppee rek mu jeex mais avant tout nag maa ngi jaale nag bébé Laurent waaw yàlla suuf oyof si kawam nag waaw suñu dara la nag waaw di woo jaxaay yëpp
Kama Sarr waaw ba 11 bee ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji baa ñu ñëw jàpp si. waaw kii nag suñ doom lañ waaw suñ lépp la mais Matar Gueye waaw yaa ngi nax sa bopp nag li nga foog nag amul nag dégg nga. waaw lu mu foog amul. waaw bii du yooyu bii du neexal kenn. bii du yooyu te moom paala. da xaar bëri doole. nee na li Siteu waxoon Modou Lo lay wax la lay wax moo la mën fuuf. waaw avant tout di jaalewaale sama benn xarit bu gaañu bu ñuy wax baaxee ak bébé Laurent dama ko fàtte woon xam nga waaw baaxee sama benn gaañ daa def soog keroog yaagul dara waaw di jaalewaale sama papa mi fi jógee barki démb di ko ñaanal suuf oyof si kawam yàlla xaare ko àjjana xam nga mais man moo loolu Matar Gueye moom mën fuuf. nee na moo la mën fuuf. waaw dëggalum la nee naa moom mën moom daax bëre moom ëpp fit moom def lépp loolu na jël mais dama koy daan loolu kenn du ko dindi ku dul yàlla suñu borom si kattan suñu borom su ma ko téye dama koy dóor bu mu tëdd man bëgguma jàppante moom sax dama kaa bëgg a dóor bu mu tëdd man loolu moom gëmuma ko nag caat li seetaan naa la fu ne mais nga dóor Matar Gueye ba mu tëdd loolu moom mënuma ko d'accord. waaw léegi li ma la wax moom na ko d'accord na arbitre bi ñëw tax suñu loxo yii nii. lundi da ngeen di signature de. dëgg waaye dama bàyyi nga naan signature dara signature man kese maa dem. Modou Yacine si seen signature laaj ko naa ko boole indi man cundug ak sama mag bi fi jógee ñoo demoon barki yàlla man cundug ak sama mag bi ñoo te sama mag bi duggul woon ci biti la nekk. man de mën fuuf gi mu wax moo ma jaaxal. waaw moom moo mun déggalum la moo mën na jël lépp mais dama koy daan incha allah. tey looy wax Mass mi nga xam ne moo tëgg seen làmb ji. borom Jolof Events. non Mass kooku papa la kooku dafa ma topp. mu bëre sama premier combat Iba Mar ma bëre daan mu bëriwaat sama deuxième combat ma caat Jolof kii caatu Bambay ma ñàkk di mu may topp di ma wër ba am sama numéro barki Seydina mu te loolu yàgg na maa ngi gën a nekk xale. billaay wallaay Mass aw ma lu ma koy ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ak tan xam nga di koy ne lamb yi muy tëgg nii mu bañ a nekk benn lamb mu nekk ay lambi mu dem yàlla di ko dogal ba muy tëgg ay grand combat yu mag. amiin di tëgg ji comme ay ñoom Balla Gaye ñoom xam nga gars yi. barki maam Thierno. billaay wallaay wa taala waaw di ko ñaanal jàmm. waaw di wax ne nag waaw maa ngi bëggee àdduna monde entier. mais ñu ñëw ci balaa ngaa bëggee di tàggatoo ñu ñëw ci côté mbooloo mi. yaa moom ku fay mbooloo trophée de lañ teg jour boobu seen combat am na trophée de. combat am na trophée. képp mbooloo. maa yóbbu trophée bi incha allah. yow nag moom da ngay ni Grand Yoff lañ ñëw de. dëggalum la ñoo commencé bëgg làmb de. man maa yóbbu làmb ji man maa koy yóbbu trophée bi incha allah si mbooloo si fekkee fecc maa koy yóbbu si mbooloo si bëre si xeex si lépp. acca mu ngi noonu dégg ngeen li nga xam ne Caatu Linguère wax na ko waaye Jolof Events le 4 Delta dina fa bëreek ak Deku Kric Vito mooy bëreek de grand combat ba ak ki nga xam ne mooy Lo Karim ba écurie Balla Gaye waaye drapeau pël bu rafet la muy sunu naataango sunu mbokk journaliste ñu ciy woo ñëpp képp koo xam ne yaa ngi yore micro rek wala képp koo xam ne yaa ngi yore caméra rek ñoo ngi la coy woo waaye ki nga xam ne mooy Saa Waalo dina ci bëreek ki nga xam ne mooy Boy Sila mu nekk drapeau association des jeunes communication des banlieues le 4 janvier boobu Océan dina fa bëreek Ramdan waaye ki nga xam ne moom mooy Mbay Dut Seck bu doomu duut yaaykat yi dina fa laale ki nga xam ne mooy Soldier dinañ fa laale Lo Karim ma ngi noonu acca Saa Waalo Boy Sila acca Boy Réseau dina fa bëreek doxu jeeg acca combat bi ñëpp doon xaar le temps attendu Matar Gueye gi ak Caatu Linguère Matar Gueye gi nekk rek écurie Grand Yoff mbooloo ki nga xam ne mooy nekk écurie Caatu Linguère nekk écurie Waalo loolu moo nekkoon combat yi nga xam ne dina am fële ca le 4 incha allah 4 janvier ñu leen di fàttali ko rek tey ki nga xam ne mooy Makan Mbeng dafa woote li nga xam ne mooy face to face ci diggante Ama Neex ak Caat Daouda Fall ki nga xam ne moom mooy général bu Malika ak ki nga xam ne mooy le penseur de Fass nag gëj na ñëw ci làmb ñu di ko xaar ñoo xool nan lay ñëwee moom Forza bu Fass ak yeneen combat waaye tey ki nga xam ne mooy Ziza dafay bëre tey li nga xam Ziza day bëre arène nationale ak ki nga xam ne mooy Bougane suba nag la làmb ji nga xam ne ñëpp dañ koy xaar Diop de borom sow mi mooy ñëw ak kan ki nga xam ne Jolof da koo yaakaar Bawol yaakaar ko fépp yaakaar ko muy Mor Kankang looy tàggatoo. waaw dina waaw maa ngi tàggatoo di ñaanal nag sama mag sama xarit Diop de yàlla na ko yàlla may ndam
waaw di ko ñaanal ndam bu baax ndax moom borom baax la waaw moo loolu jàpp am na combat de mais daa jàpp sama combat. Diop do waaw di ko ñaanal ndam yàlla na ko yàlla may ndam waaw dina nag maa ngi woo lamb ji maa ngi si woo ñëpp xam nga di si woo waa Diaby Rouge waa Mastaba sama booy am naa sama benn booy sama booy yoo xam ne ñoo sonni si man waaw ku su mel Cheikh bu caat Linguère xam nga ak dib bu caat Linguère xam nga ak Umar booy dañu sonni si man barki Sëñ Tuubaa xam nga bu mu méttee ñoom rek laa gis xam nga ak Vie xam nga ak Tafa Bas Bamba Ngañ Amet Moussa Fall ay ñoom jaar bàyyi ma kenn waaw sama booy fii nag booy Géejawaay ku su mel ne Wuri xam nga Daawda sama rak Moussa sama rak xam nga booy dawkat sareet yi fii nii ñëpp ak borom place bi maa ngi koy bëggee bu baax di ko gërëm Youssou Ndiaye moom Ndiasse jàpp nañ si barki Serigne Touba Mbacke billaa wallaahi wa taala surtout maa Ndiasse aw ma fayam wóor na yàlla su ma sëkkatee sax bala ma naan mu ne ma toxo barki Serigne Touba Mbacke Ndiasse moo ma fayal saal moo ma defal lépp day sonn si man billaa wallaahi wal kitaabi ak booy Diaby Rouge aw ma seen fay billaahi ñu ngi sonn si man sama tante maa ngi koy sant bu baax meeram si sama tante maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di sant tàndaama bu baax Fàccam maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw gis naa ni ngeen ma taxawoo waaw maa ngi sant Eumeu Sène aw jambal Eumeu Sène maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di sant ñoom Kaja ñoom ñëpp maa ngi woo nag DG Ibrahima Ndiaye bu jaxaay maa ngi koy woo si làmb ji bu baax Baydi Ba maa lay woo si làmb ji nga jàpp si Fouta Kosam maa lay woo si làmb ji nga jàpp si mais Ibrahima Ndiaye daa nga jàpp mais combat bi damaa bëgg nga gën see jàpp nga gën see jàpp ndax moo nekk sama ubbite si làmb di sant sama mag Zal aw ma fayam sonn na si man moom tamit maa ngi koy ñaanal coono mu daj nii si man yàlla na tegeeku xam nga yor mbër di dugg si àll dugg fu nekk te jox ñu la xaaj jox ñu la dara nga jël sa moto def si essence te wóorul moto yi wóorul di ko ñaanal jàmm xam nga waaw di bëggee ñëpp waa Diaby Rouge ay ñoom Baye Paul ñoom ñëpp maa leen bëggee ak Paul boobu tamit day sonn si man parce que Seydina Mouhamed yàlla moo ma tiim du dara du question dara mais Paul day sonn si man ak Mamoudou ak Thierno tamit day sonn si man waaw ak kii nu mu tudd boobu jigéen boobu soxna May tamit maa lay woo si làmb yow tamit ni nga jaabee si combat bi tamit kontaan naa si yow waaw ak Fadiaw sama rak ak ñoom Ramata xam nga ñoom ñëpp maa leen bëggee di leen siyaare di la bëggee yow di la ñaanal jàmm di ñaanal sa site bi yàlla na nekk site bu mag amiin waaw amiin acca mu ngi noonu ki nga xam ne mooy caatu Linguère lañ fi amoon mu war a bëreeg Matar Gueye incha allah waaw Matar Gueye lan la yow borom ñaari góose duñu daan te ñaari góose yooyu jëm ko a defar ba pare ñaari góose duñu daan te ñaari góose yooyu jëm ko defar dégg nga nee na Matar Gueye gi ñaari kii moo gën a juju ni nga ko waxee sax kii waaye kii dama fàttali mu tudd Modou Yacine bu Faas moo la gën a jub ay tànk dañ kaa defeere yooyu yéemoo ñu defeere turu mbëru jàmbur la acca mu ngi noonu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm borom place bi fi ñu defee fi nga xam ne mooy émission bi di gërëm képp koo xam ne yaa ngi safoon rek ki nga xam di seetaan la puissance TV ak la puissance nee naa leen di gërëm Pikine ga ma jóge tey ji sax kii dafa ñoo xaw a dammat ci biir la nee na Pikine amul mbër loolu tamit doy na waar di gërëm man nag damaa wàllu yaan si comme ni ma koy waxee rek doomu Mbuur laa ñëw dëkk Pikine am na mbër rek Pikine am na mbër rek sama mbër yi foofu de waaw sama mbër mu ngi foofu waaw nga dammat ñu boo pare naan Pikine non am na mbër sama mbër yi foofu de waa kii nu mu tudd booy fils ak Mbaye Gueye waaw sama mbër la booy mbër la mais loolu ndeysaan daan nañ dox nañ suñu combat nag ba mu taxaw Matar Ndiaye moo ko yàq barki Seydina Mohamed ne maa moom bëggul ñu bëree billaay walaay xam Matar Ndiaye sama kilifa la te lu mu bëgg rek yàlla na jàmm waaw acca di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm képp koo xam ne yaa ngi seetaan la puissance ak la puissance TV di safoo ñëpp di sant sama yaay bu baax ndax nee naa la feccum liir bu neexee nday ja moo tëye ci mbagg yi yaay maa ngi lay jaajëfal bu baax di sant koo xam ne kenn la ci man bu dul woon moom ba tey ñibbi naa Mbuur Mamour Ndiaye jërëjëf